ñëw ñu ñëw tey ci keneen koo xam ne itam wax dëgg yàlla moom it ngëneel yëpp dañ na ci moom rek boo koy xool Modou Ba yaa ngi mi waaw muy ku ràññiku koo xam ne ràññikoo na ay jikko yu bari mu di ak njàmbaar mu di jikko yu rafet comme niñ ko doon waxee léegi mu di nekk kilifa mu di mën a joxe bokk na ci ay xasaa isam maanaam ay jagleem moom dong moo mos mbugal mi ñu doon mbugal saaba yi njëkk a gëm te nekk ca yonent bi parce que moom ansaari yu la ñi dëkkoon Medina mais moom képp muy ansaari yi boo xam ne li gaa yi mos ca Màkka ci ay mbugal ay duma noonu ñu doon def ñoom Seydina Bilaal moom dong ko ci mos kon boobu xaasam la moom moo tabe ba sun yonent bi alayhi salaam ne ñoom seen néeg boobu néegu tabe la ak tedd ga waaw te loolu li koy firndeel mooy bi muhaajiriin yi jógee Màkka ba ñëw Medina juróom-ñett fukk la jël en charge ci saaba yi yor seen lekk ak seen naan kooku dégg na wax ji bon kooku wax na benn wax boo xam ne ñi dégg arab ak ñi xam wax biñ ko déggee moom lañ def muy titre bi tey ndax saaba bu dee xam ngeen day am lu ne coppet ci biir histoire rek def ko muy titre bi moom lañ jël baat ba mu waxoon ak wax ya mu waxoon def ko muy titre bi muy lan ana rajulun min xawmi muy lu yéeme loo xam ne bu nu eggee ba ci biir dina xam ne ki wax jooju wax borom xam-xam yi biñ ko analyser gis ne ne am ak njàmbaar akuk ñeme akuk dëggu akuk yeewu ak mën a génn sa xalaat ba pare te ki ngay waxal di bi yonent nga fexe ba ànd ak i teggin ci waxam jooju rek lañ ko tibbal kon kooku mooy kan Saad ibnu Ubaada bi passé ñu ngi waxtaane woon ku ñu wax Saïd ibnu Zayd waaye yaakaar naa ne oustaz war ngaa def sax maanaam léeg-léeg ñu laaj saaba yi ñu laaj nit ñi kan lañ xam ci saaba yi parce que waxtaan nañ ñu bëri waaye fi mu ne sama classe yi jàppatuñu kenn te di leen jàpp nag di xam tur yi daf ciy baax nag waaw Saïd ibnu Zayd moom Màkka la jógee ci njëkk dugg ci lislaam la bokk moom lañu waxtaane bii passé kii nag ci waa Medina la waaw mooy sayyidu ansaar waa xaamilu raayatihim mooy sangu waa ansaar ñi nga xam ne ñoo teer woon yonent bi jógee Màkka ñëw Medina moom sang bala moo jiite woon ngir Bani Xasraj xam ngeen Medina ñaari nit dafa nekk ñaari xeet a fa nekkoon yoo xam ñoo doon xeex bu metti bi Aws ak Xasraj moom mii nag moo jiite woon Xasraj mooy sayyidu Bani Xasraj mooy Saad ibnu Ubaada moo tax mu tàmbalee ci ne lam takat Qurayshin tasmahu bi wafdil ansaar allazina jaa'u yubaayyi'uuna rasula sallallahu alayhi wa sallam fi al-aqaba atastaatu ghadaban wa xaraju li ta'dibi haa'ulaa'i allazina yuriduuna ihtidaana man sabba aalihatahum wa saffaha ahlaamahum falam yudriku minhum illa Sayd ibnu Ubaada sayyidul ansaar wa haamilu raayatihim fa awsaquuhu wa saaquuhu ila Makka wa awsahuuhu darban wa lam yuqallisu min aydihim illa Jubayr ibnu Mut'im allazi kaana Saïd yudiru lahu tijaratan bil madina fa kaana Saïd bi zaalika al ansaar al wahidu allazi naala min asal mushrikina maa naalahu al muhajirin al awail bi amee njëg mu jóge Madina ñëw Màkka daf ci am ñoo xam ne dañoo jaayanteeg yonent bi ci bayatul aqaba lañ koy wax maanaam biñ gisee ne kii kat boo demee mooy yonent bi nga xam ne moom lañ leen waa yahud yi doon naan bu ñëwee léegi ñu ànd ak moom xeex ak yéen ñoom bañ ko gisee te muy arab dañoo jaayanteeg moom ban delloo bay di si diwoon sa nag ci la kenn ku nekk indi waa këram ñu def délégation boo xam ne mën na juróom-ñaar fukki nit muy bayatul aqabatul kubra nag deuxième boobu ba ñuy delsi dañoo xaar ba aj gi nekk ci digg aj bi ci guddi ñu joxanteeg ñoom ñëpp ak yonent bi rendez-vous pour mu wax ak ñoom ndax boobu bëgg na fu ko mën a fat mu dem jot li fa yóbbante bi yonent bi ko yàlla yónni léegi nag waa ansaar ñii jóge woon Medina ñoom la yàlla defal tawfeex
ñu dajaloo jaayanteeg moom comme niñ ko seetaanee ci film bi. waaw bay'atul aqaba booba nag bañ ko defee ba génne ca bañ d'accord ne dinañ fat yonent bi mu ñëw ñu jaayanteeg moom ci boo ñëwee lu ñuy aar suñuy gune ak lu ñuy aar suñu bopp dana leen ci aar te ku la xeex ak ñun ñu jaayante ko ànd ak bàyyam bu tedd ba Abbas mu ne na ngeen xam ne kat fii ci bokkam la nekk boo leen ko génn dëkkam ba pare nag war ko gaa yi jaayanteeg moom jaayante bu wér bañ fa jógee fa tas nag ci la ndey li seen waa Xuraysh nag daal di fees dell ak mer comme ni nga ko waxee ñu daal di gaaw nag di dabi waa Madina ñi nga xam ne ñoo jaayante woon ak yonent bi di leen dóor yu metti waaye biñ leen dabee nag yàlla dafa dogal dabuñu ci kenn ku dul Saad ibn Ubaada mi ñuy waxtaane moom képp lañ ko dab moom lañ ci dab bañ ko dabee dañ koo yeew ba mu dëgër jiital ko indi Màkka wër ko ñoom ñëpp ku ne di dóor yu metti yu mel nii ñu daan def saaba yi njëkk a gëm moo tax ñu ne ci loolu ci la ràññi ko ba am boobu daraja nga xam ne moom dong ci waa ansaar moo mos li nga xam ne waa Màkka ñi nga xam ne ñoo njëkk a mos nañ ko mu ne wahaada saadu ilal madina waaw bañ ko defee itam ku ñu wax Jubayr ibn Mut'im moom dong moo ko xàjjale gaa yi moo ñëw teqale ko fekk moom bu ma saa dem Madina di jaayi Saad ibn Ubaada mii moo koy dimbale pour mu jaay commerce am foofu léegi xam gi ñu xamante ci loolu nag moo tax mu ñëw sowe ko ñu bàyyi ko wa haada Saïd ila al madina wa bada al islam yadxulu buyuta qabilatihi min Xasraj hiina xalimoo bi islami sahimihim wa sayidihim wa ahsinihim joodan wa karaman biñ delloo Madina nag ci la lislaam tàmbali dugg ci néeg Madina yi maanaam kër gu nekk am na ku fa tuub waaye nag rawatina biñ demee ba xam ne seen sang bii di seen jiit te mooy Saad ibn Ubaada moo jiite woon Xasraj yëpp ñoo xam ne nag ki jiite xeet bi ginnaaw moo tuub ñun ñu ci des lu ñu fiy def ñoom ñëpp nag ñu ànd dugg ci biir lislaam gannaaw bu ñu xamee ne seen sang ba di seen kilifa te gën leen a tabe gën leen a mën a joxe dugg na ci lislaam ci la Madina gépp daanaka tuube wa yuhaajiru nabiyu sallallahu alayhi wa sallam ila al madina wa yastaqbiluhu Saad ibn Ubaada wa yaxmilu ilayhi kulla yawmin jafnatan mamlu'atan saridan wa laxman taduuru maahu xaysu daara wa yatakaffalu bi samanina rajulan min almuhajirina yuqaddimu lahum tahama fa kaana aksara al ansaari infaqan wa ithaman wa kaana yasalu llaha saata risqin fa xaa'ilan allahuma inni la uslihu lil qalil wala uslihu alayhi faqad ixtaada ala aljuudi والكرم في بيت أبيه عبادة وبيت جده دليمة ونسع ابنه خيسا على ذلك حتى قال رسول صلى الله عليه وسلم عنه إنه من بيت جود وكرم وقال عليه الصحابة إن خيسا ابن سعد ابن عبادة من أحسن الناس جودا وكرما biñ ko defee noonu nag ba yonent bi gàddaay nag dem Madina saaba yëpp tase fa nee na ñi doon séntu yonent bi kii ñuy waxtaane ci lay bokk ma Saad ibn Ubaada waaye bi yonent bi duggee lii suufus Madina te amagul fenn fu mu dal nii murid yi def la dal bagaanu cere guddi gu nekk gu fees dell ak cere ak yàpp moom la nga waralul yonent bi te da daan wëndeelu fu mu nekk rek mu fekk ko fa ci guddi gi jox ko nga xam ne ñam mi ñuy lekk biñ duggee biñ duggee ba ñuy egg ba yonent bi dal yëpp moo ko gàddu guddi gu nekk mu feesal dell ak bagaan gu fees dell ak cere ak yàpp di leen ko jox moom yonent bi ak ñi ma àndal yemu ca biñ ñëwee ba dal nag dafa jël ansar samaniina rajulan min al muhajirin juróom-ñekk fukki nit ñoo xam ne amuñu luñ lekk am luñ naan ci ñi gàddaay ñëw moom la ne ñii maa gàddu seen ak lekk maa gàddu seen ak naan moo tax ci loolu ci la nekkee ci dàq génne alalam infaq ci waa ci ansaar yi ki ci dàqale la ñam ci waa ansaar yi moom Saad ibn Ubaada mu la doon moom dafa tàmma joxe ba daan yaay laaj yàlla naan yàlla na nga yaatal sama wërsëg de ndax man de lu tuut jiguma lu tuut waaw inni la yuslihu lil qalil wala aslihu alayhi nee na lu tuut jiguma te jiguma lu tuut ndax lu tuut jiguma mooy li may joxe li ma bëgg di joxe lu tuut mënu ko te lu tuut fuñ ma ko joxe ma joxe ko moom ci boppam kon lu tuut jiguma nanga ma jox lu bari yow yàlla
ndax dafa aada woo comme ni ko waxee ni mu ko waxee nekk juddoo ci néeg boo xam ne ñoom ñëpp ay tab lañ ba doomam ci boppam dafa tabe ñu koy woyee xays ndax yonent bi daa xool doom ji xool ne baay bi dafa tabe maam ja tabe kon moom tabam gii jaaxal ko yonent bi ne innahu min bayti jooji mu ne xays mii di doomi Ubaada mii ñu waxtaane Saad ibn Ubaada mii nee nag ci néegu tab la juddoo ak néegu teraanga loolu kon nekkoon aw tagg ci xays doom ji ba saaba yëpp xamee ko ne Saad mii daal maanaam xays mii daal di doomi Saad ibn Ubaada min axsami naasi joodan wa karaman loolu diw tagg kon ci moom mu ne wa yurwa xaysan ibnu Saad han hirsi abihi ala nayli barakati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa yaqulu zaharana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi manzilina fa qala assalamu alaykum wa rahmatullah qala Saadun fa radda Saadun raddan xafiyan fa qala assalamu alaykum wa rahmatullah fa radda Saadun raddan xafiyan qala xaysa fa qultu ala taasunu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci gàttal daf ne kii ñuy waxtaane muy Saad ibn Ubaada dafa bëggoon loolu yonent bi fonk ko lool tey sàkku barkeet te gëm ko loolu itam nag nee li la koy xamal mooy doomam jii di xay si mës naa nekk ne bis yonent bi mës naa ñëw sunu kër dinu siyaare si di siyaare baayam daal mooy Saad ibn Ubaada mi nee na yonent bi ñëw ne assalaamu aleykum Saad ne waaleykum salaam ndànk ci suuf yonent bi déggu ko mu daal di ma ne assalaamu aleykum ndànk ci suuf doom ji taxaw di gis ne yonent bi la mu ne ah oo bay xanaa xamoo kii nuyoo doo fay kii rasulullah la bu rek noppi dama bëgg muy wax loolu ndax waaw bayil muy wax mais bi ko yonent bi defee lu ma doon man ñaari yoon ba mu ñett kenn wuyuwut pour moom kenn wuyuwut ndax déggu ko nee na farajaxa rasulullahi wa tabaxahu Saadun fa qaala ya rasulullahi kuntu asmahu taslimaka wa uridu alayka wa raddu alayka raddan xafiyan li tuksira alayna assalaam bi yonent bi waxee ñetti yoon kenn wuyu ko nag mu defe ne kenn dafee nekk loola bopp daa mënta dugg nee mu dëpp di dem mu ne pëcc daw topp ko moom Saad ibn Ubaada ba mu ko jotee ne ko yonent bi maa ngi doon dégg li nga doon wax de waaye maa ngi la doon fay ndànk ci suuf damaa bëggoon ngay baamuwaat di baamuwaat bu ko defee asalaamaaleykum yonent bi daa yombul gis ngeen nga xam ne kon kii ku gëm yonent bi te bëgg ko ba tax mu defee nii nee na suma haada waaw suma rajaxa waaw fa haada mahahu ila bayti fa amara lahu Saadun bi xuslin faxtasala suma naawa lahu milfahatun fastamala suma rafaxa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yadahu wa qaala allahumma ij'al salawataka wa rahmataka ala ali Saad ibn Ubaada nee na bi ñu dawee ba tam ko wax ko noonu yonent bi daal di ree naa ne ñu ànd nag dëppaat ñëw ci kenn ba mu ñëwee da ko nag xanaa bëggoo laal ndox yonent bi di tal mu tàng si boobu ndox yóbbu mu sang ko mu jël sangit ma yëpp di ko barkeeloo yéemu ca mu jox ko sarbet bi mu fompoo ba pare mu fab sarbet ba denc di ko barkeeloo nee na yonent bi daal gis ni mu mel ci moom ak ni mu baax ci moom mu tàllal loxoom ne yàlla na nga wàcce sa yërmande ak sa xiiwal ci kër Saad ibn Ubaada mooy tawfeex goo xam ne bon waaw kon am na lu rëy ci yonent bi alayhi salaatu salaam mu ne wa yashhadu Saad ibn Ubaada al xaswata badrin ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa yubla fiha balaan hasanan faqad kaana min amhari rumaati wa yusbihu jundan min junudi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa hamila raayata ansar wa yashhadu mushahadata kullaha hatta jaat xaswatu Xandaq wa ahata almushrikuuna bil madina min kulli janibin wa arsala nabi sallallahu alayhi wa sallam ila Saad ibn Ubaada wa sayyidu Xasraj wa Saad ibn Muaaz sayyidul Aws yastasaaruhuma ihtaa'u Huyaynata ibni Hislin sulusu simaari madinata ala an yasrifa mahaman mahahu min qabilati Qatafaan fa yuqillu adadu almushrikina almuhaasirina li madina fa qaala lahu ya rasulallahi in kunta umirta bi shay'in min allahi faf'al wa in kaana xayru zalika fa wallahi ma nu'tihim illa sayf
naka noonu ci la Saad ibnu Ubaada mii ànd ak yonent bi di xare yépp amul benn bu mas a wuute bi ñuy dem Badar ma nga ca ànd nekk ku mën a xeex di xeex bu rafet ndax daa bokkoon ci ñi gën a mën a sànni fit moom ci soldaar yi dàqoon na fit nga xam ne bu fittee du mooy ci la bokkoon mu mujj topp ci ginnaaw yonent bi li muy doon kilifa si Bani Xasraj waaye soldaaru yonent bi topp ci ginnaaw guddeeg bëccëg la doon ba pare nag fu ñuy dem yonent bi raaye bi nga xam ne mooy wane yi waa ansaar di symbole waa ansaar ci loxoom la koy teg nee na ci la ñu nekk ba xare bu ñuy wax xandax ñëw boole yéefar yi ak seeni àndandoo ñoom ñëpp def benn coalition di songu si Medina wër Medina ba mu ne kapp amuñu fenn fu ñu génneti ci la Salman il Farisi yi digal yonent bi ne ko lii daal bu ñu ci bëggee mukk dañuy def benn am pax moo xam day wër Medina ndax fas mënta jéggi kàmb bu ko defee duñ ñu mën a fekk ci biir ci lañ gase li ñuy wax xandax mooy kii ba waaye ci biir bi nekkee ci jafe-jafe yooyu yonent bi ñoom ñaar rek la woo mooy kii ñuy waxtaane Saad ibnu Ubaada ak Saad ibnu Muaaz kii nekk kilifa giir Bani Xasraj kii nekk kilifa giir Bani Aws mu woo leen ñoom ñaar di diisoog ñoom ne man di dafa am lu ma bëggoon a def ñu ne ko lu mu doon mu ne ku ñuy wax Xunayna ibnu Xusayn moo jiite giir Bani Xatafaan te Xatafaan ñoo ëpp ci ñi ñu wër ma bëggoon ñu proposé ko ne ko nan seet li meññ ci Medina yëpp xaaj ko ñetti xaaj jox ko benn bi te mu ñibbi moog waa kër moom yonent bi moo wax loolu bu ko defee ñi wër Medina dana néew kon mën na am ñu génn ci ñoom ñaar ñu ne ko ya rasulullah in kunta umirta bi shay'in min Allah fafal bu fekkee lii nga wax ni yàlla la ko digal ci wax yu def ko loolu mënuñu ci amuñu ci xalaat waaye bu fekkee sa xalaatu bopp la képp noo lànk noo bañ buñ bëggee xeex dong jaasi dong lañ leen di jox waaye kenn du leen jox meññetu Medina qaala rasulullah sallallahu alayhi wasallam lam umar bi shay'in innama huwa rahyun aharabtuhu alaykuma fa qaala lahu ya rasulullah ma tamihu bi salika minna qattu fi ljahiliya fa kayfa alyawma wa qad hadana allahu bika yonent bi ne wax dëgg yàlla waxuma ko ci wax yu de man maa ko xalaat rek sama xalaatu bopp la ñu ne ko ya rasulullah ñun gaa yi mësu ñoo ñeme seen xel mës a xalaat ñu ñëw fii ñu leen jox ak njot te booba ñoo ngi ci jahiliya waaw nu ñuy def tey bi nga xamee ne yàlla gindi ñëw ci sa daraja yow mii duñ leen jox dara buñ bëggee ñu xeex buñ bëggul ñu xam ne waaye bu leen jox dara fa surra nabiyu sallallahu alayhi wa sallam bi qawlihima wa hamila bi rahyihima wa sallata allahu riha ala almushrikina fa kafaat quduruhum wa hadamat qiyaamuhum fansarafoo wa kafa allahu almuminina alxitaab nii la ñu def ñu ne yonent bi bu leen jox dara ñu lànk yonent bi daal di bég ci li ñu wax ndax niñ ko waxee ak njàmbaar gi ñu wane nee na ba nga ko defee suñu borom indi ndimbalal boppam nag waaw ndimbalal boppam mooy dafa indi ngelaw lu bëri ak sedd boo xam ne kenn xamatu lëndëm këriis kenn xàmmeetul kenn affaire bi jaxasoo ba Abu Sufyaan ne leen gaa yi mbir mi lëj na de man maa ngi dem ku dem naa ko daal di dindi tàntam fekk ngelaw li daane na seen ci nii doon lekke ak yëpp moo tax alquran ne wa kafa allahu almuminina alxitaala mujj ñu xeex xandax ndax ndimbali yàlla loolu nga xam ne moom la indi ab sedd ak ngelaw jamonoy hiver ba mënatuñoo dékku toog gi ñu toog di xaar pour attaquer ñoom ñëpp ñu départ ñii la yàlla fegale gaa yi loolu wa tamdil ayaamu wa taati gazwatu fathu makkata wa yashabu ilayha rasulullahi sallallahu alayhi wasallam fi hasrati alafi muqatilin wa yuhta rayat al ansar li Sa'd ibn Ubaada wa yamuru bi marri al kataib ala abi Sufyan allazi aslama wa jaa yufawidu nabiyya sallallahu alayhi wasallam fi haqni dima'i wa himayati qurayshin muqabila istislami al jami' wa hina marra Sa'd ibn Ubaada ala abi Sufyan wa ra'ahu tazakkara ma nalahu min azabi wa ihanatin yawm al aqaba wa tazakkara ma fa'alahu qurayshin lil muslimin al awail fa qala li abi Sufyan al yawma yawmul mulhama al yawma yawma tashilu hurmati al yawma adalla allahu qurayshan fartaada abu Sufyan wa zahaba li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa qala ya rasulallah umirta bi qatli qawmika zahama zaydun annahu qatiluna wa akhbarahu bima qalahu Sa'id
nee na nii la ñu def ba xare bu ñuy wax fatu Màkka te ñëw fatu Màkka ta xam nga ci la yonent bi ubbee Màkka nag rëkkañ ko riir ko jël ko bi muy dem mi ngi ànd ak fukki junni soldat moom yonent bi boobu l'islam am na doole ba ñu ubbi fépp nee na mu jël raaya yi ansaar jox ko Saad ibn Ubaada mii ñuy waxtaane mu ne nag na ngeen def ay groupe ay groupe bi soldats yu bëri yoo xam ne ñenn ñu ne day am ku leen jiite ngeen jaar ci kanamu Abu Sufyaan nag wan ko doole ji nga xam ne moom lañ yor Abu Sufyaan toog di xool mu ne asamaan si daa mel ni daa yëlbu ba diw ya ca nekkoon wàcc ndax bëri ñu yonent bi àndal alayhi salaatu wasalaam nee na bi ñuy def loolu nag ba Saad ibn Ubaada romb ko daal di koy xàmmi moom Abu Sufyaan fekk boobu moom ñëw na ba tuub gu njëkkam Saad ibn Ubaada ne kii Abu Sufyaan daal di fàttaliku dóor yéen ko dóoroon keroog bam bañ demee bay'atul aqaba bay dem ñu jàpp ko mu gis ne ko na waa Quraysh defoon dóor yéen ko dóoroon ak yéen doon dóor jullit yu njëkk ya moom Saad ibn Ubaada mu ne al yawma yawmul mulhama tey jii réy tey la tey fayantoo tey la bisu fayantoo al yawma tasilu xurumaat tey la ñuy xotti warma yi fii kenn du fi xeex Màkka kenn du fi xeex waaye tey jii lañ koy wuññi nag ndax benn gum mer ak fàttaliku lañ ko defal mu ne al yawma azalla allahu Qurayshin ne tey la yàlla y toroxal waa Qurayshin Abu Sufyaan daal di tiit bay lox ndax xam ki wax ak li mu wax daal di daw gaaw ca yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko yonente bi ndax dangaa digal ñu rey sa mbokk yi te mooy waa Qurayshin yonente bi ko ndax lan mu ne Saad ibn Ubaada nee na yéey dina xeex ak ñun tey jii daal di koy nekk li wax ne te al yawma yawmul malhama al yawma tasilu xurumaat al yawma azalla allahu Qurayshin fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaa Aba Sufyaan laa al yawma yawmul marhama al yawma a'azza allahu Qurayshan ne ko déedéet bul tiit tey jii du yawmul malhama mooy fayantoo waaye marhama nag mooy jéggal la nga gis makaarimul axlaaq ñëw na foofu tey jii bisub jéggal la non ni Saad ibn Ubaada wax déedéet du bis bi ñuy toroxalee Qurayshin waaye tey nag la yàlla tere Qurayshin noonu la ko yonent bi soppee Abu Sufyaan dooga dal wa amara ay yaaqusa raayata min Saad ibn Ubaada libnihi Qays ibn Saad wa daxala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam makkata doona qitaal wa amara munaadiyan fanaada man daxala almasjida fa huwa amin wa man daxala daarahu fa huwa amin wa man daxala daara Abi Sufyaan fa huwa amin yonent bi daal di woo Saad ibn Ubaada nag ndax wax jooju mu wax mu nangu raaya yi ñu joxoon bi mu ko joxoon daal di koy jox doomam waaw ndax wax jooju mu wax ak ni mu menacé Abu Sufyaan daal di koy jox doomam ba pare daal di dugg Màkka nag te benn xeex amul ñëpp dañoo nangu rek ni ñu ko nettalee rek ba mu ñëwee ba dugg ci kàbb ba ngeen ne leen yéen waa Quraysh lu ngeen foog ne moom lay def ci yéen nag ñu ne ko al karim ibnu aqil karim ne ko yow ku tedd nga di doomi nit ku tedd mu wax leen na yonent yàlla Yuusuf waxoon bokkam ya laa tasriba aleykum al yawm intaliqu fa antum tulaqa dem leen tey boyal naa leen yéen ñëpp jégal leen kon noonu la yonent bi duggee biir Màkkata ubbi ko nag ba nga xam ne lépp léegi ci loxol waa lislaam la nekk wa tamdil ayaamu wa yasmahu nabi sallallahu alayhi wa sallam anna baxda alxabail hawazin wa saqif qad azamu ala qitalihi wa xarajoo jamian bi amwalihim wa nisaihim wa awladihim hatta la yafirru minhum ahadun wa takunu alfasilata faqad futiha makkata wa aslama ahluha jamian wa yusiku an tadinu aljazirata alarab kullaha bi yadi muhammadin mu ne ci loolu la ñu wéy ba mu yàgg ñu dégg ne am na ñaari giir ci giir yi dajaloo nañu bëgg a xeex seen yonent bi alayhi salaatu salaam ndax ne daal gañe bi mu leen gañe ci Fatu Makka metti na leen muy giir Bani Hawaasin ak Saqiif ñu ne nag dañuy xeexal yonent bi te kenn du daw te pour kenn du daw nañ jiital sunuy alal ak sunuy doom ak sunuy soxna ci kanam pour kenn bañ a daw ndax xare bi xëy na nar naa metti ndax booba yonent bi moom na jasiratul arab bépp ñëpp dugg nañ ci li am nañoo bëgg nag tey jaay seen bakkan daal ba jotaat Makka wala ñu jeex tàkk waaye bu kenn daw looloo tax ñu jiital seeni doom ak seeni alal ak seeni soxna ci kanam topp ci nag seen ginnaaw bi ko yonent bi déggee wa yaxruju nabiyu li liqaa'ihim
wa tahdusu xaswatu Xunayn nee na loolu mooy sababu xare bu ñu wax Xunayn wa yantasiru lmuslimuna fiha nasran muazzaran baada an kaadat alazimatu talxaqu bihim li qawli bahdihim lan nuxlaba alyawma min qillatin lawla anna allaha xafa anhum baxda an araahum anna kasiratuhum lan tuxni anhum shay'an wa daaqat alayhim lardu bima rahubat wa wallaw mudbirin wa anzala allahu sakinatahu alayhim baxda zalika hina naada fihim rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ilayya ayyuha nnas ana nabiyu la kazib ana ibnu abdul muttalib léegi bi ñu defee loolu yonent bi génn jëm si ci ñoom jullit yi gaye leen ñoom ñi doon xereseeg ñoom beneen gañe bu gën a téeméet waaye tuuti kon musiba dal leen ndax ñoom mujj nañu daw ñoom jullit yi ndax lu tax ñenn ci ñoom dañu yii tey de moom kenn duñu not ndax néew bu fekkee am na xare yi ñu daan not yu néew bii ree moom tey kenn duñu not ngir néew loolu ñu wax rek suñu borom nekk jàpp na ko ndax du seenu bëri muy ay leçon yu ñu war a jàng ñoom jullit yi du seen bëri moo tax ñuy gañe ndax Badar gis nañ ko ñetti téeméer yu duma junni kon nag julli bëriwaay julli seen bëriwaay du leen may doole waaye seen ngëm gu dëgër moo leen may doole kon dañoo mujj daw ne pëccët li ñuy bëri ci tàmbali xeex bi ñoom ñëpp ñu daw wane ginnaaw ba yonent bi naan yéen nit ñi del si leen maa ngi nii man yonent bi man maay yonent bi te li ma wax du fen man maay doomi Abdul Muttalib keroog Hunayn nii la ko doon wax ba am ci saaba yi nag ñu dégg baatam xam ne ko ñoom ñëpp nag daal di delsi ci leen delsi nag daal di jàmbaar ñeme nag xeex bu metti wa farrat al xabaila al mahajamata taarikan waraaha al amwala wal atfala wal nisaa wal ganama wal jimala fa xanimaha al muslimuna wa kanat aksaru wa ahzamu xanimatan xanimaha al muslimina bi fadlillah nee na nag ci la gaa yi delsi nag ñeme xeex bu metti ba gañe xeet yooyu nga xam ne dañoo génnoon ne dañuy xeex ak yonent bi alayhi salaatu salaam ñu daw bàyyi fa ñoom xeet yooyu bàyyi fa seen i jigéen bàyyi fa seen i doom bàyyi fa seen i alal bàyyi fa seen i gàtt ak seen i gëléem julli ji daal di jël yépp mooy butin bi gën a rëy ci yoonu l'islam boo xam ne am nañ ko ñoom julli ji ci xare Hunayn boobu lañ ko am ci ngëneel suñu borom xew-xew ba xaw nag ci la ñuy wone njàmbaar ak mën a waxu Sayd ibn Ubaada mi ñuy waxal tey mu ne wa bada rasulullahi sallallahu alayhi wasallam fi tawsihi alxanaim waxtassa qurayshan wa hadisul ahdi bil islami min ahli makkata bi kasirin minha walam yuxti al ansara shay'an fa qaala ba'du al ansar wallahi laqad wajada rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ahlahu wa sarat al isaa'ata baynahum anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam khayra rajihin mahum wa qad aslama qawmuhu wa dana lahu makkata fa sawfa yustaxaru biha wa yatrukum wa wasala maqalatuhum li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fa arsala ila sahimi al ansar wa sayyiduhum Sa'd ibn Ubaada wa sa'alahu ma sa yaqulu an-nas qala Sa'd yaqulu hadha al-hayy min al-ansar laqad wajada rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ahlahu wa qad istafa ha'ula'i al-qawma min Quraysh hadith al-ahd bil-islam bil-ghanaim wa lam yu'ti hadha al-hayy min al-ansar shay'an fa qala rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa ayna anta min dhalika ya ashab nee na bi nga xamee ne yonent bi gañe na ba ñu jël njëgg moomu xanaim yooyu maanaam butin boobu nga xam ne amee nañ ko ci ñooñu leen doon song te daw mu nekk butin boo xam ne mës ta am ni mu bëree yonent bi fab butin boobu ñu am nag di ko séddale ñi waa Màkka Xuraysin ñoom ñi nga xam ne dañuy doog a dugg ci lislaam ak itam ñi nga xam ne ñoo ngi doog a nangu daal mu séddale leen ko te joxu ci waa ansaar yi nga xam ne ñoo ànd ak moom jógee Madina dara ah gars yi ne waaw kii kay moom kon léegi affaire bi leer na moom del si ne dëkkam mooy Màkka laqad wajada rasulullahi qawmahu wa ahlahu ci saasa rek seytaane xam nga daal di dugal rumeur ah yonent bi kay toog na moom dootu dellu yéen kay dimbali ngeen ko waaye nag moom fii lay toog léegi dootu dellu yéen kay wàcc na leen ginnaaw ubbi na Màkka ba jëlaat ko gañe na ni mu séddalee bitin bi moo leen di wan ne ñun moom pare nañ ci ndax joxuñu ci benn dërëm ndaxte Màkka yépp léegi jëbul nañ topp ci ginnaawam kon wóor na ne dañuy bàyyi ñun ñi xam ne duñu ay bokkam wax jooju ñu wax nag egg ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu daal di yónnee ci nga xam ne mooy seen kilifa muy Sa'd ibn Ubaada mii ñuy waxtaane mu ne ko Sa'd mu ne ko naam mu ne ko waaw nit ñi lu ñuy wax mu ne ko gaay yii di ansaar yi daal nee nañ
yonent bi del si na dëkkam ànd naa ki gaayam tànn na ñi ko neex ci waa Xuraysin ak ñii di doog a dugg ci lislaam jox leen lii ñu amee ci xare bi te joxuñ ci benn dërëm ñun ñi nga xam ne ñooy ansaar yi yonent bi ko waaw yow nag yow loolu la nit ñi wax mu ne ko waaw yow noo ko gisee yow loo ci wax nee nañ fii nag la tontoo ana rajulun min qawmi bi ko yonent bi laajee loolu dane man kenn laaj ci sama nit kenn laaj sama nit jooju wax boroom xam-xam bi ñu ko analysé nee nañ fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ayna anta min zalika qaala ya rasulullahi ana rajulun min qawmi ñu ne loolu nag muntaha sidqi wa sajaati wa labaqati wal adab fi kalaami wa taabir fa huwa yasidu ay yaqoola ana min rahyi qawmi wa fikratihim ñu ne loolu biñ ko seetloo gis nañ ne lii mooy dayob ñeme lii mooy dayob jàmbaare lii mooy dayob am fit ak mën a wax génne sa wax te boole ko ki teggin ndax li mu wax boo ko xoolee ëpp na maag sama nit ñee ànd daf ko ne kenn laaj ci sama wuñu baat boobu nekk lu foor a foor te rëy ndax ku yonent boo xam ne daa mel ni ko xaw a mer laaj nga war a tontu loo xam ne day dëggu te li muy doon dëggu dana ànd ak teggin ànd ak ñeme te doo ci wax benn wax bu ñaaw mu tëb wax baat bii ñi dégg arab ñëpp ci lañ jàpp ne Saad ibn Ubaada mii ku mën a wax la ku yeewu la ku jàmbaare la te ami teggin boole ci ndax li ko yonent bi laaj ak ñi mu tontu yonent bi ne ko isan ijmah li xawmak wa jamaa Saad ibn Ubaada xawmahu min al ansar fi saqifatin juhizat li zalika wa lam yusan lil muhajirina duxula illa xalilan minhum Abu Bakr Siddiq wa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma summa jaa rasulullahi sallallahu alayhi wasallam wa dakhala alayhi fa qala ya mahsar al-ansar maqalatun barakhani ankum wa wujdatun wajadtumuha fi anfusikum ya mahsar al-ansar alam atikum dullalan fa hadakum Allahu bi alam atikum allatan fa aghnakum Allahu bi alam atikum a'da'an fa allafa Allahu bayna qulubikum fa sakatat al-ansar bi yonent bi ne nañ ko dajaleel waa ansaar ñiy wax loolu naan yonent bi léegi bàyyi na noog da ginnaaw séddale li ñu am ci xare bi te joxuñu ci dërëm kon kay kii fi lay toog del si ne gis na waa këram bàyyi nanu mu daal di ñëw ne leen yéen waa ansaar waaw man dafa am lu may dégg ci yéen loo xam ne defoon naa ne yéen war ngeen a romb foofu ci wax ko ci ni mu waxee gis naa ne am na lu nekk seen xol loo xam ne dégg naa ko waaye yéen waa ansaar xanaa ñëw ma fekk leen ngeen di ñu réer ma gindi leen moom yonent bi alayhi salaam xanaa ñëw ma fekk leen ngeen di ñu ñàkk yàlla amal leen ci man ngeen géejal xanaa ñëw ma fekk leen ngeen di ñoo xam ne da ngeen tàqalikoo di xeex guddi bëccëg sama borom boolewaat leen ba ngeen di ay bokk ñoom ñëpp rek ñu juur rek ndax am kersa am gàcce ci liñ doon wax ba yonent bi mel ni ko mer ni taxaw seen kanam di leen laaj fa qaala rasulullah sallallahu alayhi wasallam ajibuni ya mahsara ansar tontu leen ma yéen waa ansar qaala wallahu wa rasuluhu amannu wa afdal ci kersa ak rus gi ñu rus ñu ne yàlla kay akub yonent bi ñoom doo nga am droit ñaax nit wala boog tagg ko bu amee ngëneel waaye ñun kay sañ ñoo tontu fa qaala ajibuni ya mahsara ansar tontu leen ma yéen waa ansar ñu daal di wëlbati ku nekk ne ko bi ma nuyu ko yaa rasulullah ci lu mu lay tontu mu daal di leen dillu si nag wax joo xam ne moom itam daa mel ni jim leen wax léegi mu ne fa wallahi law situm la qultum wala sadaqtum wala sudiqtum mu ne billahi bu leen neexoon ngeen wax tontu man li ma leen wax léegi mën ngeen maa tontu wax ju ni mel te boobaa di ngeen dëggal te dees na leen dëggal ndax li ngeen wax dëgg la ñu ne ko lu mel nan luñ la mën a wax ya rasulullah lu mel ni li ñu wax léegi te yeddañu ko mu ne su leen neexoon nga ne ngeen ne alam taatina haalatan fa axnaynaak alam taatina taaridan fa awaynaak alam taatina maxsuulan fa nasarnaak alam taatina mukaddaban fa saddaqnaak qaaloo wallahi wa rasuluhu amannu wa afdal mu ne su leen neexoon lii ma leen wax léegi bu ngeen amutoon teggin ngeen delloo ma ko bu leen neexoon kon ngeen ma waaw yonent bi yow itam xanaa nit ñëpp weddi wuñ la nga ñëw ñu gëm la bu leen neexoon ngeen ne ma nit ñëpp génne wuñ la nga ñëw ñu fat la bu leen neexoon ngeen ne ñun ñëpp bàyyi wuñ la abandonné la
nga ñëw ñun ñu jàppale la billaay su leen neexoon ngeen wax ma lu mel ni lii ma leen wax ñu ne ah yàlla akub yonent bi moom dong nga am droit ñax nit wala jox ko nga neen kaale yaa maxsara ansaar mu delloon si leen nag nee na yéen waa ansaar awajabtum alayya fi anfusikum lahaahatan min ad-dunya ta'allaftu biha quluba qawmin li yuslimoo wa waqaltukum bi imanikum mu woon leen ne yéen ngëm moo nekk seen xol yéen alali àdduna ji ma séddale ñi nga xam ne dañuy doog a tuub di dugg ci lislaam ma bëgg seen xol nooy ma jox leen ko te yéen ma xam ne seen ngëm ci yàlla ak ci yonent bi passé ne ay dërëmi àdduna loolu yaakaar naa ne moom ngeen war a gën a gis ndax yéen seen ngëm moo egg foofu mu ne wala si baxasani bil xaq mu delloo si leen ne maa ngi giñ ci ki nga xam ne moomu yónni ci dëgg ne lawlaa hijratu la kuntu min al ansar man su fekkoon na damaa bokk ci ñi gàddaay ñëw kon ci ñi ansar laay bokk ndax seen i ngëneel mu ne xanaa xamu leen annaasu disaarun wal ansaaru sihaaru mu ne xanaa xamu leen nit ñi niñ mel ci man mi ngi mel sama mbubb mu mag waaye yéen yeneen samay njiit laay xamu leen loolu mu ne yaa maxsara ansar wallahi law salaka annaasu waadiyan wa shihban wa salaka al ansara waadiyan wa sahban la salaktu shihba wa ansara shihba ansar wa waadiyahum yaa maxsara ansar alaa tardaw an yashaba annaasa bishaati walbaxiiri wa tahuudu antum bi rasulillahi fi rihaalikum allahuma ixfir lil ansar wa abnaai l ansar wa abnaai abnaai l ansar mu leen yéen waa ansar xanaa xamu leen ni nit ñi samay yëre kaw lañ waaye yéenay samay njiit laay yéen waa ansar maa ngi giñ ci ko mu yónni ci yàlla ne bu àdduna bépp jaaroon ci menn mbedd wuti benn kàmb waa ansar jaar ci meneen mbedd wuti benn kàmb xanaa xamu leen mbedd ma waa ansar jaar laay jaar waa ansar waaw xanaa gërëmu leen nit ñëpp dem ak àdduna alale àdduna yéen ngeen delloo ko rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaa seen yenent bi yàlla yónni woon ngeen delloo ko yéen féetewoo ko du ngeen gërëm loolu waaw waay yàlla yal na nga jéggal waa ansar ak doomi waa ansar ak doomi waa ansar yépp yàlla nga leen jéggal mu ne bañ ko defee fa bakal ansaaru hatta ballalat dumuhuhum lihaahum nadaman ala ma xaaloo wasannu mu ne bi mu leen waxee lii dañoo boole rus kersa ba dañoo jooy ñoom ñëpp ndax yax wax ji yaram yonent bi wax dafa daw seen yaram ba nga xam ne ñoom ñëpp a jooy ba seen i sikkim tooy ñoom ñëpp ñu réccu li nga xam ne wax noonu ko te jortu woon ne yonent bi noonu lay def te wóoru leen waaye nag wa faraxan wa saraxan bi hawdati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam mahahum ila madinatihim ñu daal di bëgg nag xam ne yonent bi du des màkka waaye day delluwaat mu ne leen dund gi dund yéen a ko moom waaye faatu gi itam yéen a koy moom yéen waa ansar waaw mu daal dellu ànd ak ñoom tilka al madinatu allati kanat malasan lil muslimina al awail wa xisnan lahum wa tazallu tanfi xasabaha kama yatfi xasaba kama yanfi al kiir wa xasaba al hadid wa yarasu al imanu ilayha kama yarasu al hayyu ila xujriha kama wasafa rasulullahi sallallahu alayhi wasallam nee na ci loolu la yonent bi ànd ak ñoom delluwaat madina gi nga xam ne moo nekkoon wéeruwaayu jullit yëpp te seen tàppuwaay mu ne yonent bi nee na dafa wax ne Medina bii mooy raxas jullit yi ci seen i taq-taq ñi nga xam ne mbuus mi tëgg bi bés noonu ngir muy fomp weñ gu ñuul gi bali ci taqoon yépp dañ wala métal bu mën a doon nee na noonu la Medina yi def ci bàkkaari nit ak ña fay dëkk noonu la ko yonent bi misaale moom Medina mu ne wa hakaza kaana wafaa'u rasulillahi sallallahu alayhi wasallam lil ansar alladina amanu bihi wa nasaruhu wa aawawhu wa asaruhu wa azaruhu wa tabahu nur la silamahu nekk nii nag la yonent bi dëggalee ndig lim digaloon waa Quraysh waa ansar daal di àndaat ak ñoom bàyyi Makka gannaaw bu mu ko ubbee ba noppi daal di delluwaat ci ñi nga xam ne ñoo ko dimbali ñoo ko jàppale ñoo ko gëm ba gëm leer gi nga xam ne moom la àndaloon muy alquranul karim wa salla rasulullahi sallallahu alayhi wasallam bil madinati yaxiisu bayna ahliha faqad ixtaaraha daaran lahu yonent bi dellu ànd ak ñoom Medina jàpp ko nag muy këram wa maxarran muy saxuwaayam xata ntaxala ila rafiqil ahla fala sax ba yàlla ñëw yóbbu ko ca àndandoo ju kawe ja mooy mu faatu ànd ak sunu borom wa asbaha tirabuha mashwan li jasadiha sharif suufus Madina noonu la nekkee di tàpp waayu yaramam mu tedd wa alayhi salaatu moom yonent bi
waaye ngir wane kii nga xam ne moom la ñuy waxtaane tey ne ku amoon solal ci waa ansaar mooy bi yonent bi faatoo wajtamaha al ansaaru fii saxifati bayni saahadat li yubaayi'uhu Sa'd ibn Ubaada bi fi yonent bi jógee waa ansaar moom dañ ne kenn du doon xalifa ku dul su Sa'd ibn Ubaada mu sunu sang bi ndax fonk guñ ko fonk ak teg guñ ko teg bërëb fa jaa'ahum Abu Bakr wa Umar ibn al-Khattab allati qaala lahum ya ma'shar al-ansar laqad radiya rasulu sallallahu alayhi wa sallam Abi Bakr li diinina haysu amarahu bis-salaati bin-naas afala nardaahu li dunyaana bi coow li bëree kan mooy doon xalifa Sa'd ibn Ubaada lañ koy def moom mooy sangu waa bani ansar Seydina Omar daal di jàpp ci loxob Seydina Abubakar ñu dem fekk leen fa ñu nekk ñëw ne leen waaw yéen waa ansar ndax duñ gërëm Abubakar mii mu jiite ñu suñu dunya ndegam yonent bi tàmbal na ko mu jiiteel suñu diine ndax moo ko digal bi mu nekkee ci feebar bi ne ko Abubakar jiital mbooloo bi loolu misaal la Abubakar jiite leen ñu ne ah kon nag amirun lakum wa amirun lana loolu nga wax dëgg la waaye kon nañ def ñaari amir bokk ñaari xalifa xalifa bu jóge ci ansaar ak xalifa bu jóge ci yéen muhajirin fa qaala Umar sayfaani fi qimdin waahid isan laa yajtamihaani Seydina Umar ne den su den ci seen xel ñaari jaas yi mënut a duggandoo ci benn mbar ba mu waxee loolu daal ñëpp dañoo daw rek jaayanteeg Abubakar Siddiq ñoom ñëpp keroog foofu lañ jaayanteeg Abubakar ci xilaafa gi wa saafara Sa'd ibn Ubaada ila Shaam wa maata radiyallahu anhu ba'da 4 sanawaat wa lahiqa bis-saabiqiina al-awaa'il allaziina radiyallahu anhum wa radu anhu ci nii nag la Sidna Sa'd ibn Ubaada sax topp ci ginnaaw Sidna Abubakar ba yàlla dogal mu jóge fa dem Saam am fa ñeenti at fa la wujjee boroomam fekki saaba ya nga xam ne ñoom la yàlla gërëm ñu gërëm yàlla wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala